salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinañu la wan application bu am solo application boo xamante ne miinuñu ko comme nim mel buñ ko comparé ak yi ni gis lu mel ni ay Signal ay Telegram ay WhatsApp. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. tey application bi ni gis mi ngi tudd Barrier application la comme application yi ngay dégg ay Signal ay Telegram waaye am lu mu wuuteeg ñoom. dañ ko defar comme ay xeetu signal pour protéger lu mel ne activiste yeeg lu mel ne ñi liggéey si wàllu journaliste ak yeneen képp koo xam ne da ngay liggéey fenn wala nga bëgg envoyer message ci yoon woo xamante ne bu am sécurité la ba pare mu lay aar. seetaan vidéo bi ba mu àgg. Barrier demee si site bi moom benn application la boo xamante ne peer to peer la. lu ko wuutalee comme ci côté boobu application yi daan gis bu dee yeneen application yi nekkul loo xam ne dañ ko décentraliser waaye dafa am benn place boo xamante ne message yi ni envoyé yëpp dafay aw. exemple lu mel ne fii boo jëloon comme li sa téléphone la ngay envoyé keneen message daa am feneen fi muy aw foo xamante ne xëy na keneen mën naa ñëw sàkku message yi nga xam ne moom nga envoyé wala keneen di la espionner rek yu demee noonu. bu dee peer to peer moom automatique amut li nga xamante ne mooy comme centralisé bi du ci am waaye automatique message bi sa téléphone lay jógee dem si téléphone waaye yi xamante ne contenu bi si seen téléphone yi rek lay nekk lu ne da ngeen ko partagé ak keneen. comme mooy peer to peer la ba pare lépp message yi dañ koy crypté sa téléphone rek lañ koy denc demut si cloud bi. open source la tamit bi la neexee mën nga ko télécharger sa code source bi daat koy defaraatal sa bopp. mën nga koo télécharger F droit bi nga xam ne joxe woon nañ ko aw def ay yoon mën nga koo télécharger foofu. mën nga koo télécharger tamit Google Play ba bindee Barrier mu indil la ko bu ñëwee mën nga koo télécharger installé ko. li ngay njëkk gis dalay laaj nga dugal sa tur boo dugalee sa tur entrée après mu laaj la benn code boo xamante ne saa sooy dugg si application bi moom ngay dugal ñu ngi ci ñëw. comme ni nga ko gisee bokk na tamit li nga xamante ne ràññeele na application bii nii mooy mën nga envoyer message sans internet. nan lay demee exemple boo connecté kenn wifi da ngay gis ne wifi bi day am internet ci biir pour gars yi mën a jotante. boo leen connecté ci même wifi bi te wifi bi amul sax internet kenn bu envoyé message ki si des dina ko mën a jot. lu mel ne comme boo nekkoon foo xamante ne dafa am benn crise wala yu demee noonu ñu dagg lu mel ne connexion bi ngeen connecté ci même wifi wala ngeen partagé benn connexion ngeen bokk même connexion bi wala ba si Bluetooth sax mën ngeen cee awee partagante wala envoyante message yi. nga gis ne lu am solo la mu nekk idée boo xamante ne tamit bu kii la ba comparé yeneen application yi. bokk na si li ko ràññeele ba léegi moom bu dee amul loo xam ne da koy centraliser kon yenn attaques yi du si am ba nga xamante ne di comme leen di jékki-jékki rek naan application bi doxul ndax comme serveur nangam dafa am problème ak yu demee noonu. ba pare yenn surveillance yi du ci am. metadata yi tamit comme ni ko leerala woon dañ koy aar. léegi application bi bu dee téléchargé nga ko ba pare ba def li ñu la wax dañuy dem ci application bi wane yenn yi comme bu ñu duggee ci application bi moo nekk nii Barrier. li ngay njëkk a gis nii lay mel boo ñëwee fii day vide xamante ne da ngay ajouté waa ji. nan nga koy ajouté am nga ñaari yoon boo bësee si plus bii nii ku yor application bi mooy bu njëkk bi muy bii nii deuxième bi mooy QR code.
ñu njëkk bi QR code bi nan lay demee yéen yow ak ki nga xam ne moom nga bëgg envoyé message da ngeen di daje boo leen dajee ngeen utiliser QR code bi jël téléphone bi sa téléphone tiimale ko ak moom ajouté ko après nga jël yow it téléphone am tiimale ko sa bés pour mu ajouté ko mu wane ne amul kenn ku dox si diggante bi waaye yéen ñaar xamante ngeen authentification tamit bu wóor mooy am foofu noonu. beneen bi mooy beneen yoon bi da lay jox benn code nii danga koy envoyé waa ji moom bu dugal ko si contact link du ko dugalee dugal sa tur wala tur mu mën a def rek yow nga def noonu mu envoyé la basam nga dugal ko fii nii su ko dugalee fii nii dugal benn tur bu ko neex nga xamante ne ñaar ñëpp da ngeen ku ne day jël code moroomam dugal ko si téléphone am après ngeen mën a am benn contact. bu dul loolu ñaari yoon yooyu rek la mën a am xam te ne kii ajouté naa ko boo xoolee bii nii dama ko ajouté après bu mu dugg da ngay gis ne comme message si nii lay mel mën ngaa envoyé photo nga mën a envoyé rek mën a envoyé audio fi mu toll nii ak lu mel ne emoji ak yooyu noonu boo bëgg si ñetti tomb yi mën ngaa def make introduction bi ci kaw introduction bi ñu ko waxee mooy comme am nga ay contact yu bëri bëgg a xamale ñaari contact mën ngaa utiliser introduction message yi tamit mën ngaa def mu dispreter karaan doon li ngeen koy waxe boo ko réglé fii mën koo réglé lu mel ne comme 7 jours exemple xamante ne saa su jotee automatique day dispreter ok ba léegi mën ngaa supprimer message yi am na connexion tamit beneen bu am solo ci biir mooy comme nga connecté ak Bluetooth waxuñu boobaay bi ëpp solo comme lu mel ne removable driver bi nii boo ko utiliser nan lay demee comme mën ngaa yor lu mel ne benn carte mémoire boo ko dugalee si sa téléphone wala benn USB mën ngaa envoyer message yi boo ko envoyer message da koy enregistrer si carte mémoire boobu wala si clé boobu noonu waaye bu jotee si carte mémoire yi boo ko yónnee wala si clé bi bu ñëwee day def receive data rek message si wàcc si application bi nga gis ne mën ngaa changer tur bi comme tur bi nga xam ne moom nga ko joxoon mën ngaa supprimer tamit contact bi bokk na tamit ci yi ngay wane boo bësee ñetti tomb yi mën ngaa créer benn groupe boo xam ne privé la comme ni nga ko gisee mën ngaa créer tamit benn forum mu mel ne benn canal xam te gars yi mën nañ leen see ajouté ngeen ci waxtaan ak yooyu mën ngaa créer lu mel ne benn bloc boo créer benn bloc envoyé gars yi comme lien yi xamante ne ku abonné sa bloc boo partagé dara da koy gis comme ku nekk Twitter comme ni nga ko waxee woon am nga ñett fi internet wifi bluetooth ñett yëpp mën nga ko utiliser pour envoyer message ki nga bëgg envoyer message bu amee application bi ngay nekk ay ku ne am sa contact bu moroom bu mu bësoon ci benn di lay indi ñett yi mën nga koo régler ba xam ndax bëgg nga ko la contacter internet rek bu dee bëggoo ko mën nga ko désactiver bu dee bëggoo ko la connecter ci même wifi bi boo leen bokkee même wifi bi sax amul internet day dem boo leen taalee bluetooth si tamit da ngeen ci mën a envoyer message fii bu dee da nga koo bëgg mën nga ko activer wala nga désactiver ko bu ñëwee si settings paramètres yi mën nga yam display soo demee display mën nga changer thème bi ba xam dark wala light ban nga si bëgg mën ngaa changer tamit langue foofu après mën ngaa dem si connexion mën ngaa régler fii comme ne bëgguma ñu may contacter ak Bluetooth bëgguma wifi kii mën nga ko activer foofu mën nga internet tamit noonu fii da lay wax comme connexion yi bi lay utiliser Tor ba xam location bi bu dee location bi comme fii automatique la koy def fi location bi nekk day xool nan la koy utiliser mën ngaa utiliser fii nii Tor te du utiliser Bridge fii mu utiliser Tor ak Bridge leeraloon nañ ko comme ci vidéo yi jàll liñ jublu si Bridge comme ça ri machine la yoo xam ne da lay jàppale pour nga mën a passer yenn kii censorship bi fii tamit bu la neexee mën nga ko taal muy internet bi kañ lay dox bu dee da ngaa yor connexion fixer sa téléphone bi rek pour ba bëggee sa batterie bi du am yenn problème yi moom problème waaye bu dee comme yoroo batterie bu baax kon lu jëm si sécurité boo ko xoolee
mën ngaa régler fii nii sans app lock boo ko yoree mën ngaa tëj application bi. fii mën ngaa régler benn panique bouton mu nekk tamit bu am solo, benn application la boo ko téléchargé régler ko comme boo yëgee ne am na benn risque bu am rek boo defee dara automatique mu comme supprimer sa compte mën nga ko régler foofu. kon ba léegi bu mujj bi tamit bu dee da nga comme kenn da nga ne ko télécharger lu mel ne Braille wala application bi mu naan la amu connexion, mën ngaa def partager offline. soo defee partager day créer benn wifi boo dee amoo connexion boo yoree crédit mën naa dem nag, boo yorul crédit su amul problème. boo ko partagé moom connecté ci comme boo defee star day partagé benn wifi, moom day dem téléphone am ci wifi ci wifi bi connecté ci téléphone nga mën koo partagé automatiquement mën koo téléchargé. nga gis ne application bu am solo la, mën nañ koo utiliser pour am benn communication boo xam ne bu sécure lay doon. jamonoy crise bu amee tamit foo xam ne comme connexion bi dagg nañ ko xam te dese nañ wifi wala foo xam te ne mën nañ foo connecté, mën nañ ko utiliser pour mën a envoyer message sans ñuy am internet. ba pare peer to peer la, utiliser wut comme nekkul ne dafa am dañoo centraliser affaire yi, xamante ne am na yu bëri yu koy ràññeele. mën nga ko télécharger ko si beneen téléphone, essayer xool di nga gis ne am na yu bëri yoo xamante ne dina la ci yem. xëy na tamit dina am ay bis wala foo xam ne nga nekk fa danga ko soxla. li ma nekkoon vidéo bi chaque seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.